jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info sant ak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bii di Buzz Actu 221 daanaka jàpp nañ date bi nga xam ni moom la ñii di 15e législature war a teew foofa nga xam moo di assemblée nationale waaye ci boobule jamono mun nañ ni Sénégal moo di sëlëb yi yoon ci ñenn ci ñi nga xam ne ñoo di président yi ngir kat daal di teewee suba li nga xam ni moo di fête bi ñuy war a féetee ñenn ci ñi nga xam ne moo di Thiaroye 44 gile jamono guñ toll nii mun nañ ne foofee nga xam ni moo di assemblée nationale yemoo ñi nga xam ne ñoo di nouveau député yi ginnaaw ba leen daal di tàbb ci li nga xam ne moo di élection législative anticipée ñu daal di dëdmal ñoom ñi leen ñu yemoo muy 15e législature jamono guñ toll nii daal nañ leen woo néegi ni altine yemoo le 3 décembre 2024 ci 10 heures ngir kat ñi daal di mën a ubbi li nga xam ne moo di première session bu assemblée nationale ca loolee sax li nga xam ni moom lañ daal di taxawal du leen lu dul fexeelatu daal di installé ñi nga xam ne ñoo di député yi ñu daal di tabb ci élection yi ñu daal di dët jógee waaye ca loolee mu nekk tamit li nga xam ni bu daan nañ koy xamle ci boobee jamono la ñu war a tabb li nga xam ne moo di président assemblée nationale daanaka jamono guñ toll nii mën nañ ne ci élection législative yi nga xam moom lañ jóge woon yemoo dimanche le 17 novembre 2024 gile mu nekk acte bi nga xam ne lu daal di am solo la ci mim réew di Sénégal ndax kat ku ne ak réew daal di wax assemblée ci boobu la jamono mu nekk acte yi nga xam ne lu daal di am solo la daanaka sax ñi nga xam ne ñoo di presse bi tamit daal nañu sàkk ci ñoom bu daal di ñëw ñu indi li nga xam moo di carte presse nationale waaye daal di indaale li nga xam ni moo di benn ak pièce d'identification mu nekk lu am solo waaye nag ca loolee daanaka jamono guñ toll nii mim réew di Sénégal li nga xam ne moo di célèbre yoon ci ñenn ñi nga xam ne ay autorité lañ di ay président jóge ci lenn ci réew yu wuute yi ngir kat daal di ñëw fii nga xam ne moo di réew yu Sénégal gilee waaye ci ab invitation bi nga xam ni moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy invité mu nekk acte bi nga xam ni lu daal di am solo la ba tax na mun nañ ne jamono giñ toll nii moom président mu ngi commencé dalal ci ñenn ci président yi la ngir kat daal di leen dalal bu baax a baax daanaka jamono gu ñu waxee ak yéen kon ku ci mel ni président bu Gambie daal di yooyu turu Adama Barrow daal dinay teew daal tamit ci mel ni président bu Guinée Bissau di waa tur wuyootu turu Amaro Sissoko Embalo moom tamit daal dinay teew fi nga xam ne moo di Dakar le samedi 30 novembre ngir kat daal di mën a participer ci li nga xam ni mën a teewlu bu baax a baax li nga xam ni moo di anniversaire du Traoré massacre yooyu la yemoo mu nekk 80e anniversaire bi ñu war kaa amal ni dimanche suba le 1er décembre fi nga xam ne moo di camp militaire bu Thiaroye ci ginnaaw jee loolu ki nga xam ne moo di président bu lenn ci nga xam ne ñoo di président yi daal nañ teew waaye kat mën nañ ne ñooñu le tax na jamono guñ toll ni foofee nga xam ne aéroport bu Léopold Sédar Senghor la leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di leen di dalale